أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واقتفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi balu àq tey bal àq ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm dellusiwaat nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci muxtasarul axdar yi bi ñu miina ànde semaine bu nekk ci kàttanu yàlla ak mbaaxam mooy dellusiwaat tey jii di juróom ñaareelu daje bi kon tey mooy 7e dars bi incha allah ñu ngeet ci juróom benneelu xët gi muy 6e page bi incha allah ñu fàttali mbokk yi ni ñi ngi yemoon ci fa muy waxee ni nit lépp lu muy def war na caa xam la sunu borom tabaraka taala atte ca loola mu doog koy def ba noppi lu muy def war na koy roye ci ay borom xam-xam te di teg bëtam ci ñi topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi mu jéem a jaar ca seeni tànk mu leen di toppandoo waaw te ñi nga xamante ni nag foo leen fekk ñu teg la ci yoonu dëgg teg la ci siratul mustaqim wan la nu ñuy toppee sunu borom tabaraka taala waaye foo leen fekk ñu moytu loola cheytaane ci loolu lay continuer nag muy wax ne nit ki mukallaf bi daal wala yarda waaw da ngeen gis foofu benn flèche buy wane ni fii lañ commencé muy wala yarda kon wala yarda bu muy gërëm li nafsihi ñeel boppam ma radiyahu li mu gërëm li nga xam ne gërëmoon na ko al muflisuuna ñu fàllas ñi waaw ñu fàllas ñi way fàllas ñi mooy ñi nga xamante ni seen jëf yu baax ëllëg yowmal qiyam dañ koy faye seen jëf yu bon waaw maanaam jëf yu bon yuy defoon àq yu ñu seqoon ak nit ñi dañuy jël seen jëf yu baax ndax foofa xaalis amu fa bu ñuy faye bu ko defee jëf yu baax yi nga jëfoon ñi nga seqal te baaluñu la waaw te foofa baale fa du yomb ndax kenn ku nekk dafay soxla sa jëf yu baax yooye la ñuy jël faye leen ko buñ la ko fayee nag ba mu jeex nag nga ni tucc bu ko defee te moo ne andi woon nga kat lu la mën a musal waaw andi woon nga lu la mën a musal ci lakk waaye mooy gu bari waaw àq yu bari yoo gàddu tax na ñu jël sa jëf yu baax faye ko ña nga ko seqaloon waaw nga jeexal ñu lañuy jël sa jëf yu bon wala seen jëf yu bon ñoom ñi nga seqaloon jóor la ko nag allahu akbar waaw ñoom ñi nga seqaloon ñu jël seen jëf yu bon jóor la ko moo tax yéen saa salaam bi mu toogee ak saxaaba yi laaj leen xam ngeen ku ñu fàllas mooy kan waaw ñu jàpp ni daal mooy ki ay borom wër rek ñu jël ay borom wër ñu jël alalam jaay ko faye ko mu ni déedéet kooku du ku ñu saisir de ku ñu saisir dëgg mooy ko ay àqam wër ñu jël jëf yu baaxam faye ko foofa lay dugg tey moo tax muy wax ne wala yarda nit ki bu muy gërëm li nafsihi ci boppam ma radiyahu li mu gërëm li nga xam ne d'accord na ca mooy ànd na ca loola al muflisuuna way fàllas ñi mooy ñu fàllas ñi ñooñu ñooy ñan moo ne ñi ñu fàllas alladina mooy gaa ñi nga xam ne daat sànku na amaaruhum seenug dund fi gayri taatillahi ci leneen lu dul topp yàlla taala yàlla mu kawe mi ñi nga xamante ni seen dund ci leneen lañ ko jeexal waaw ëllëg ci biir ñu bëggoon lool seen dund ñu jeexal ko ci topp yàlla waaye ndeysaan réccu lañuy wax réccu fekk na jëf wees bu boobaa ñu ni woon alladina mooy gaa ñi nga xam ne daat sànku na amaaruhum seenu dund fi gayri taatillahi ci leneen lu topp yàlla taala yàlla mu kawe mi mu jooyal leen nag
waaw yi mel ne yërmande waaw mel ne yërmande ju ko dugg mu ne fa yaa xasratahum yéem naa seenu perte wooye naa seenu perte kenn gënul perte ki dund ci àdduna def na lu baax de dëgg la waaye nag ay safaanam ay xaqam yu mu ameel nit ñi daf ko ëpp doole ba ëllëg ñu jël ko faye ko mu ni toj ci taxaw kooko nee na ku perte la yéem naa perte gam perte fa yaa xasratahum yéem naa seenu perte wayaatula bukaa ihim yéem naat seenu yàgga jooy waaw mag ñi di firee yàggug jooy seen fa yaa xasratahum wooye naa seenu perte wayaatula bukaa ihim waaw wooye naat yàggug jooy seen maanaam seen jooy yu yàgg rek nee na ñooñu ndaw rangoñ yu bari waaw yowmal qiyaama nee na keroog yowmal qiyaam aka ñuy bari rangoñ waaw aka ñuy bari rangoñ aka ñuy riccu waaw aka ñuy riccu kon mbokk yi defe naa introduction bi nga xam ne moom la borom Laxdari doon def ñu tudde ko taqdim mi ngi koy jeexal ci ñaan daal ni nag nasalullaha ñu ngi ñaan yàlla subhanahu tudd naa sellam gi ñu ngi ñaan yàlla daal di bàkk yàlla lu muy ñaan yàlla an yu waffiqana waaw mu dëppale ñu yàlla nañu yàlla booleeg lan litibaa'i sunnati nabiyina ci topp sunna sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla may ñu mën a topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léeg-léeg na nga dégg ku ni tijaan yi ak murid yi ak qaadir yi daan ni ak ahlu sunna waaw ñi nga xam ne ñoo topp sunna waaw loolu nag mbokk yi xasu rëy la xasu rëy la tijaan yi boo leen génnee ci ñi topp sunna kon luñ topp murid yi boo leen génnee ci ñi topp sunna luñ topp qaadir yi nga génnee leen ci ñi topp sunna kon lan lañ topp waaw kay loolu aw xas la tooña ngi ci biir xasa ngi ci biir waaw ndax ku toll ni borom Tuubaa radiallahu anhu ku toll ni Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu ku toll ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñii ñu ni topp ñu woon sunna mbokk yi lan lañ toppoon aka ñoo toppoon sunna te ku leen topp tànk yañ toppoon ni topp nga sunna waaw ni nag dañuy jël yow ñu génnee la ci ahlu sunna waaw ni yow bokkoo ci mel ni yow bokkoo ca toppoo ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi ku topp ci ñooñu kenn gënu laa topp sunna mbokk yi moo tax nasalullah ñu ngi ñaan yàlla kon subhanahu wa sallam ga an yoffiqana mu dëppale ñu li tibaa'i sunnati nabiyina ci topp sunna sunu yonent bi wa shafi'ina waaw kay rammu sunu waaw ki nga xamante ni moo ñuy ñaanal intervention ëllëg dana am ñooñ ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñuy mucce waaw loolu nag shafaa la ramm la nga gis fii ku ñu jàpp rek ci sunu àdduna bii nga gis benn borom baat wax ca yàlla dogal ko noonu yàlla dogal ko bu yàggul bi nga xamante ni at maa ngi jeex am na ñu tëjoon waaw njiitu réew mi moo wax ne baal nañ leen ñu génnee ñooña waaw kay pouvoir bu tol noonu nag bu dee nit simple yi ñoo ko man asa sang bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko def ca sunu borom tabaraka wa taala waaw kay kooku moo ñuy ràmm kon bu sayidina tey sunu sang kooku mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla def sunna la mu doon doxal yàlla nañu yàlla baaxe bañ doxal loola kay ñi ngi jégalu mbokk yi bu baax xam naa ni bu ko defee buñ ñëwaatee beneen yoon rek daal di sarxalo nag ci kàttan yàlla ak mbaaxam ci téere bi ci mu dugg ci li ko taxoon a jóg nag andi ñu ibaadaat daal di commencé ci li ñu tuddee tahaara ñi ngi jégalu mbokk yu baax yàlla na borom bi wala ñu jéggal te defal ñu dégg ak topp xam naa ñi ngi ñëw comme niñ ko miine ci résumé bi ci kàttan yàlla ak mbaaxam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.